Hello guys, c'est Sister Ngonita, l'enfant chéri de Diamaguène Sicap Mbao, élément Serigne Saliou bi. En fait gars yi tey faaw ñu dugg Pikine de faaw ñu dugg Pikine waaw seeti doomu Ama Balde bi balde yi tey foofu laay dugg de su ma fa duggee nag xam ngeen man xale laay seeti xale bi nga xam ne Ama dane xolo kii du nit ndax bu doon jéggi ci tali camion bi di ñëw moom du may camion bi day jéggi dem parce que doof laa tey ki may wax nii xam ngeen kan la Poko Mbaam Pokola non loolu ça peut me tuer de je le jure devant Dieu mes respects frère Baye Fall di Poko Mbaam non maa ngi doog a gëm ni nag mbaam nga maa ngi doog a gëm ni nag Poko Mbaam bi ñuy wax dëgg la mais yow Pok doo nit de mais Pok yow doo nit de mais damay dégg souvent gars yi naan Pokola du entraîner mais bu dee ne Pokola du entraîner te mbër bu mu jàpp defaral la kon bu mu entraîner kon ñàkk entraîner day def effet damay dégg gars yi di naan Pok day suus di voler di yéeg di metti mais bu dee day voler di suus di metti te adversaire bu mu téye defaral la et kon del suus di voler di metti de waaw mais Pok bi ñu café ba pare nag waaw on fait les choses de façon sérieuse bon je parle de façon sérieuse loolu c'était un petit entre parenthèses Pokola maa ngi lay nuyu di la ziar Baye Fall bi ba yaa ngi am jàmm en fait nag ñu bëri ñu ngi ma doon message si Ngonita mais kañ ngay dugg ci Pokola man duma jékki-jékki rek wax ci mbër damay bàyyi ba mu jot mu ngi doog a jot Pokola suñ ma nee Pokola ba xam daa am fit damay naan fit fa mu jeexee moom fa la tàmbalee Pokola ba xam dafa mën a bëre ma ne leen la ca maam sëta koy jël te moom jël na ko ba mu jeex tàkk Pokola ba xam daa mën a bëre ma ne leen la ca baayam Ama Balde Pok jël na ko loxo bu diis bi jël na ko ci baayam Ama Balde fit beeg mën a bëre bi jël na ko ci maamam Faalaay Balde Balde la de mbokkum ndayum Jacob Balde waay yow mais Pok da nga mën a bëre am nga fit am nga caay-caayu mbër doo foowee làmb dangay làmb lu neex mais Pok nañu waxante dëgg de xeex bi ngay xeex nii d'accorduma ci de xeex bi ngay xeex xeexu mbedd la waaw xeexu mbedd ngay xeex Pok donte yaa ngi yéeg ñu ngi lay fay full money affaire baa ngi yéeg nice contrat yaa ngi dugg yaa ngi bëre di daan nit ñi duñu mën a gis say faay mbër mi moom tànk yaa ngi bëri di daan nit ñi duñu gis say erreur mais sa manager bu déggee li ma wax dina xam sa coach bu déggee li ma wax dina xam ñi xam làmb dégg bu ñu déggee li ma wax dinañ xam Pok da nga mën a bëre parce que da nga am bëre bu sew Pok da nga am fit boo dongalee romb kenn du làcc ani mbër mi la ca maam sata koy jël nga ko ba mu jeex tàkk ndax da nga am caay-caay ragaloo dara yow bàyyi woo dara xel yow moo tax ñu lay wax Poko Mbaam dof nga mais Pok xeex bi ngay xeex normalul man Sister Ngonita maay wax de maa ko sañ a wax kenn sañu koo wax maa koy wax Pok lépp lu ñuy wut ci mbër mu ngi ci yow mais xeex bi ngay xeex gain normalul donte yaa ngi xeex nag Baye Fall yaa ngi gis na yaa ngi xeex mais boxeurs yi xam nañ li may wax xeex bi normalul waaw xeex bi normalul de ndax ñun dañoo jàng ci rayante ci xeex waaw ñun dañ doon kuy xeex ñu di la fay bu gisee tey ngay xeex dina xam ne xeex bi normal na wala normalul ndax ñun dañoo jaar judo jaar ci yeneen ak yeneen comprendre nga yàlla moo ñu xaw a soppi nii rek jékki-jékki rek dugal ci ñun benn yaay faal ñu xaw a changé mais xeex bi ngay xeex jàmbaar normalul bëre bi mi ngi fi am nga fit caay-caay nga comprendre nga suuraale woo dara boo amee làmb dangay duy ba mu fees mbër mu am gétt nga mbër nga boo xam ne fi nga juddoo muy Pikine dangaa marqué sa empreinte ñëwoo ne may doomu diw may satu diw déedéet dangaa ñëw xàllu sa yoon liggéey lu metti kenn tànnalu la yoon ay combat jànk rek ngay bëre ay combat tay mu dey ay combat teg fa jeexal mais saa buñ ne Pok du ci génn Pokola ñëw wane ne man mbaam laa du ma nit Pok saa bu ñu nee du ci génn combat bi moom day dégg muñal Pok ñëw xam nga kontaan ñu lëng adversaire am jàmbaar nga de c'est à féliciter champion nangul naa la de yoon bi nga nekk nii noonu la de lu leer laa lay wax
ndax dañuy naan Pog du entraîné Pog bu ñëwee daan Pog day suus di volé di metti Pog bu ñëwee daan Pog nangam day foo Pog bu ñëwee daan mais bu dee da ngay foo di daan del foo bu dee ni da ngay suus di daan del suus bu dee ni da ngay volé di daan del volé mbër li ngay def mu di la may ndam bu ko bàyyi. am na benn mbër boo xam ne daf may woo ne ma Sister Ngonita ma nekk naa mu ne ma saa bu ma jëlee avance bu ma sérieux wee toog du ma gisanteeg sama gel du ma nekk ak benn jigéen nee na bu may dem di bëri ñu may daan mais su ma amee combat di nekk ci xale yi damay bëri daan ma ne ko kon yow rabu caaga nga am sa yam yow sa rab yow soo fidèlee yam ci entraînement yi boo demee dañ lay daan bu soof mais yow boo amee combat di nekk ci xale jigéen yi boo demee da ngay daan nice ma ne ko sa rab moo bëgg jigéen kon boo amatee combat ma ne ko bul sérieux rawaan bu nekk ak la muy laaj xëy na kooku nekk bi muy nekk ak jigéen yi loolu la rawaanam di laaj yow bu dee say rawaan di lay laaj dee ko jox comprendre nga nandite maa laay waxee nag benn erreur rek nga am ci sa làmb benn erreur rek nga am ci sa làmb xam nga mooy lan adversaire boo jël moom day doyal sëkk Pog adversaire boo jël boo paree war nga koo baalu ak baalu yaayam ak baalu ay mbokkam ak Pog ku jël sa avance bu tëddee du nelaw Pog di nga ko sonal ci signature yi Pog di nga wax ay bal Pog wop ay Pog mais làmb la rek bu jeexee jeex na mbër day xajam yow loolu mooy sa slogan te bu ko bàyyee de soo ko bàyyee kenn dootu la dégg benn faay rek nga am benn faay kase te faay bi xam nga lan la mooy que ni entraînement bi loo ko mën a yokk doyul état bi ngay indi nii dama ko xeeb gën a la liggéey gën a la entraîner parce que yaa ngi yéeg te ci kaw amatul poids léger ay poids lourd ñoo fa ne te boo bëggee nekk benn gamer boo bëggee parce que seen scientifique danga ne ko maa la gën a yàq doo gamer man maay gamer comprendre nga boo bëggee yéeg ci kaw nag faaw nga entraîner yaram bi dagg fu ne biceps yi génn nga jël masse am doole biir doole biti comprendre nga entraînement bu normal na waxuma entraînement boo xam ne da ngay jël yooyu noonu déedéet entraînement bu normal bu tegu ci temps naan di tënga yaa ngi comprendre li may wax beneen bi aussi utal benn maître boxeur bu aay da nga war a entraîner xeex Pokola bés boo entraîner xeex man Sister Ngonita maa la ko wax di nga mës a dóor mbër mu dee ñu jël si ko mais bu boobaa buñ ko jël see nag man bu ma kenn yóbbu cybercriminalité bu kenn wax ne man maa la waxoon nga entraîner comprendre nga man Sister Ngonita maa la ko wax bés boo defee boxe bu normal buñ la téewee benn 2 mois benn maître boxeur téye la benn 2 mois entraîné la xeex bu leer naññ barki Serigne Touba di nga mës a dóor adversaire mu dee ñu jël si ko nag comprendre nga erreur boobu kase Pokola laay gis si yow kese mooy que ni mën nga bëre am nga doole am nga fit saf nga mbër saf nga làmb am nga gétt mais xeex bi dafa desee normal Pokola xeexu mbedd ngay xeex te nekkatul yoon ngay xeexu mbedd parce que yaa ngi yéeg nekkatul yoon ngay xeexu mbedd parce que fi mu toll nii nag jeexal nga say moroom de yaa ngi dugg ci grand frère yi te grand frère yi ay poids lourd lañ donc yow bu fekkee ni ñoom ñoo lay gën a dugg poids lourd noo leen mën a gagné mooy nga indi xeex bu leer naññi xeex bu set wicc nga xam ne arbitre bu sifflé bu la leeree ni sa adversaire munoo am doole ba dab ko wala munoo am doole ba tolloog moom mais indi nga xeex boo xam ne mën na laa may lu ne comprendre nga problème boobu kese mooy demal nga jàngi xeex mais à part ça tout est ok tout est nice waaw champion nga de nangul naa la de man Sister Ngonita champion nga bàyyi faal nga mooy loolu demal nga jàngi ji xeex rek xeex kase utal maître boxeur bu soxor ngay xeex bu leer nañ yaa ngi xeex mais xeex bi ngay xeex nii baaxul de xeexu mbedd la ñiy jàng xeex nag xam nañ li may wax xeex bi baaxul xeexu mbedd la bés boo jàngee xeex maa la ko wax li ñuy naan ama loxo bi daa diis bés boo jàngee xeex ñu xam ne ama loxom bi diisut dinañ xam ne la ca ama yépp ak la ca sa maam la ñu boole dëxëñ ci yow di nga mës a dóor mbër mu dee man loolu lay xaar ci yow de Pog man xam nga la lay xaar ci yow nga dóor mbër mu dee man lii rek lay xaar ci yow dóoral mbër mu dee Pog ma doog a xam ne mbaam bi dëgg la dóoral mbër mu dee man lii lay xaar ci yow Pog nice
30 secondes.